auzu billahi min asseytaani rajim bismillahi rahmaani rahim tey jii ma way bi ndaamale fa daaru ñu naan ko Ceerno jarna juuru maam Ceerno lim liggéey ñi biir yoonu murit war na ku nekk way ko xam ni mooy farit danaa la wax tuuti ci ay jaar-jaaram nga xam ni kenn la fakar maam maaram walli wu mag diine ji moo ko suqali mooy waajuram tur waa di Mor Anta Sali soxna su baax soxna Faati Sa Jóob mooy waajuram aw askanam de su ko xeeb ma nga seto ca Mbàkke ak ca Kokki aw askanam kenn gënu leen a tekki fa Poroxaan la sunu maam ja Ceerno ganeesi àdduna di gindib xarnu keroog la Maam Mor Anta naan Seex Bamba bismi gi tey am nga guteenu yen ba gan gi nu am boo doon Musaa mooy Haarun sa ñaan nga nangu na doxal leen seen yoon bammatee dal la ko Maam Mor Anta jëbal Sëriñ Cang boole kook Seex Anta ab diir bu gàtt la fa am baayam ba jëli ko ñëw jëbal ko Seexu Bamba ko jàngal bam wattu alxuraan ak xam-xam raw na dex ku soobu naan ginnaaw ba Xaalima Jaxate Kala jàngal na ko ku xamarut ak naxula maam Ceerno Faati yëmu ci ñi ndegate jànge na it ca Mor Baraama Jaxate bam géejoon ak ci fànni xam-xam le deesi waat def Bamba muy ab sangam Bamba ko tarbiya te moo ko tarxiya tasfiya ko liya tax mu raw ca donga ya maam Ceerno Faati mooy ku mus la juuyoog ndigalam ci ak ndawam bani magee sambu këram keroog bani miras Maam Mor Anta seen baay da ñépp xam ni Bamba def na Ceerno waay ngir dani du ma dondu Ceerno it du dondu maam Ceerno doy na ma manit doy naa ko ngir dani du ma dondu Ceerno it du dondu maam Ceerno doy na ma manit doy naa ko subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag.